waaw maa ngi jéggalu na sànq ci saaga bi mooy ba ma tuddee Alaaji Fàllu saaga daf maa rëcc ci quoi damaa juum man du ma saaga kilifa diine kenn xamewu ma ko man ñaar yi moom lu ne mën nga ma ko waxal ci àdduna ba mu des saaga ay sëriñ du ma saaga sëñ Tuubaa du ma saaga sëñ Fàllu du ma saaga Alaaji Malik du ma saaga Baay Ñas du ma saaga Maam Limaamu Laay te ku leen saaga ma teppi sa lëfal ndey man défendre ay sëriñ lan ma xame ku wax ci diine ji ma tal sa kaw ku wax ci sëriñ yi ma dal sa kaw man du ma saaga xoolal man du ma saaga kilifa diine ndax wax ji ma wax mën nañ cee profité ne da doon saaga sëñ Fallou comprendre nga damaa bëri ay noonu man du ma saaga sëriñ su ma waxee saaga ca noonu damaa juum mais man du ma saaga benn sëriñ aw ma benn sëriñ bu may saaga ñëpp dama leen a respecté ñëpp sëñ Fallou Alaaji Malik loolu sax kenn xameewu ma ko man yooyu xameewuñ ma ko du ma def loolu waaw man yooyu sama àdduna aadamu man nga koo seedeel lu ne ci àdduna bi yéen xam ngeen ko ba mu des ay saagay sëriñ aaduma daa réew dëgg la day wane lëf dëgg la day tuutal nit dëgg la mais moo affiché ay sëriñ di leen saaga mukk loolu lay mujj def sama àdduna man xam naa sëriñ yi seen capacité xam naa lu ñu man xam naa lu ñu liggéey ci réew mi xam naa lu ñu def loolu lay mujj def sama àdduna moom loolu dooma ci fekk mukk ba may dee waaw léegi nag benn point moom dinaa leen ko wax ma leeral leen ko mooy gis nga Mamy Cobra ku jara moytu la Mamy nag lii ko dal nii lépp xam nga lan moo ko yóbbee defante bu metti moom dem nan màggalu Tuuba kenn boolewu ko ci ay classement Mamy ngi sañse di dugal kenn gisu ko Mamy ngi def ay jaaro di dugal kenn defu ko Mamy sonal ma wit naan ma sañse yi dugalal sañ yow classement màggal gi sax dañ cee bokkul Mamy yaa baadoo la yow ñaar ñuy classante Fanta Mbuub ak Maam Njaay nga bëgg leen a yàqal sol sa piis yooyu nga xam ne 3 téeméer lay jar non Mamy yaay baadoo la nag Mamy ku la boole ci xew li Mamy ku la ci boole kenn boole wula ci di xam nga ñun lan la doon waxtaane diggante Maam Njaay Savon ak Fanta Mbuub Fanta wàccee na Touba Maam wàccee na Touba nga ñëw ne ci sërëx ak say tissu yu yàgg taxaw say wantaay mel ne ku jóge parc an man de waxumal dara mais sa wantaay yi ngay def nii rek mel ne ab poupée yow màggal gi sañ sa yëpp yaa ko yàq li nga solo gën a ñaaw Maam Njaay du defanteeg yow laay la Maam Njaay lu mu mas a maye dafa baax 500 000 1 million jëm kaw yow nag yoroo dara ay oto yu yàqu ngay yore koo dem duul ko ne ko defal ma publicité naa la yox te doo envoyé waxal ma ci ñaw yi toj naa màggal gi oto bi dafa cher cottu ndeyam seeru fi ko amul 100 millions génne dinooy jëndee oto bu cher mu naan 23 millions oto siin yooyu nga xam ne boo doxalee ba jaar ci xottu bitel pneu yi yàqu maam dafa bokk ak yow bàyyil sa duul yi Mamy maanaam xam nga la sa àdduna maanaam yow tànka bàyyi woo Maam Njaay Savon mi nga teg bët ci live bi barki Serigne Babacar Sy doo avancé parce que yow borom xol bu rafet nga mais dangaa am xolu kiñaan jëmale ci maam yow maam moo la neexul yow maam dalay déranger loolu moom ma wax ko ma ñàkk ko wax xam naa ko Maam Njaay Savon dalay déranger mais loolu ni mu mel sëñ Fallou ko def xale yi bëgg ko muy jaay mënoo defanteeg moom ab cuuj nga kële xëti la dafa yàgg ancien bu mag la gurwaar bi marché seng yow boobu juddoogoo sa yaay ngi dàmp lëf li pour nga juddu bokku leen sax lëf yi ngeen jóge kay yaayam bëri na wax mais lëfu VIP la yore yow sa yaay data bi data park ànd la bokku leen sa yaay lëf li mënut a jur lu baax bokkoo Maam Njaay Savon de bokkoo Maam Njaay Savon bokku leen yéen ñaar sa yaay lu mu kattante baaxul doom ji wër di jox wëri influenceur doomu xaraam yi secret yu ngeen am yóbbu ko ci Adamo yéen bu Adamo amee doole rek ci réew mi wala Sokono stress sasaan gi ci lan bokk problème boo am ak nit yow jotee nga ak Maam Njaay Savon ana lan moo ci dem ci Adamo di ko fokaan
Adamo da cee man lu ci lëfal ndeyu Adamo ah dama axi wataalaaxi Maam Njaay musuma vocal di wax maanaam Mamy Cobra escuri la Mamy Cobra ndeke daf maa bañ kii ndeke bu ma jekk woon ray ma moom rek moo ko fi wax billaahi wallaahi wa taala yi maam musa am te boobu ba tey mi ngi yore sama numéro na yem ci internet bi mais joteeg nit bëgg ay nit dugg ci nga naan waaw salaamaaleykum Adamo lii la ma maam def sama xott li ju ñetti piis takk sa ñetti jaaro xaw ma ay or la xaw ma ay përëm laal sa benn wantaay taxaw naan da ngay bokk ci xew li ku la ci boole Fanta Mbuub ak maam lan wax moo taxit ma classé la ne la ba may joxe final bi ñu naan ma mami ma ne yëguma li xew ma ne boolewuma ko ci bokkoo ci classement bi ñii dañ laa raw maam ba muy jógoo ah bilaay yaa ñàkk fayda yaay doomu xaram sa yaay laa naroon taf fii sax toj cottu ndayam maanaam photo yaay ji laa bëggoon a affiché nii dëgg ndayam mais ñu bari may woo quoi naan ma bul affiché yaay ji am na sama benn xarit bu nekk Rom woo na ma bu may bëgg a dee billaahi yaay ji laa bëggoon a affiché fii yaayam ji ko jur xam nga maa ngi photom moom laa bëggoon a affiché di dëgg ndayam billaahi doomu xaram ji ngay jàng saytaane sa gémmiñ gu rëy Mamy Cobra buñ la waxee ngay Alaaji Fallu seeri na ko man sëñ Fallu ni ma mel ak moom barki Alaaji Fallu Mbàkke aka foo bu la jàppee ci vocal yi day dul lekk Mamy mën a duul te foo yow ku mel ne yow mosuma ko gis yow da ngaa dangereux Mamy non Mamy yow doo nit non Mamy yow ndeke doo nit de yaa toj sa cottu nday ah yéen wuy ma foofu Mamy Cobra xamu leen ko de maanaam Mamy xoolal bu lay vocal nii lay def déglu leen ma de day mel ne wàllu yooyu xam nga doom xoolal doomu Seydina Mohamed yi Mohamed moo may woo waaw xaama tëj micro bi allo Mohamed allo Mohamed nu ma demee yaa ngi si jàmm waaw nekkoo ci live de dama ko def sama nopp bi duma def loolu waaw waaw léegi yow doo bàyyi ma coupé bii nii woola waaw waaw baax léegi dinaa teppi photo mais xoolal wuy ma may ma tuuti maam lu ma conclure barke Serigne Babacar Si naa ko dindi waaw mais man mas nga maa ñaan dara mayu ma la maa ngi koy def bu ma la waxee maa ngi koy def koy tëddal nelaw waaw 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 dëgg la dëgg la amul problème ok amul problème naa ko bàyyi baax na ok jeex na Mouhamed
Diarra Mouhamed Makoy la sama xarit bi moom day woote rek mami bu la dee vocal day mel ne doomu wàll yooyu maanaam ñi nga xamante si nii ñoom maanaam yonentu bee leen jur wala ay setu Serigne Touba lan noonu la mel na kaalawu gi day kaalawu mel ne kii picc mu jóge fële nu mu tuddati waaye dëkk ba Éthiopia taxaw daan la man de barki suñu fàllu damaa waaru ci réew mi Adama damaa waaru ci réew mi Cees a ngi toj Cees ñëpp a ngi wax dëkk bi foo sànni martu bu tàkk ñëpp a ngi wax ma ngi Cobra waaye Alaaji Fàllu rek waaye de mami bu ngeen xamee ni mu mel laa ilaha illallah pop sa tëtëtëtët non mami Cobra ku jara moytu la ah Cees a ngi toj moom bëgg na ko Cees moom man kañ lay jeex Cees a ngi toj ku mu joteel wax ma ko man Cees xanaa moom war naa def doom léegi mami non barki alxuraanul karim man mami Cobra non c'est que mami Cobra moo du nit quoi billahi ah léegi nag maanaam nii Mouhamed ñaan na ma damay arrêté live bi ñetti kàddu laa lay wax nag vidéo yi ma defoon ci yow naan dangaa baax sax damay dindi la fal ndeyam ndax yow doo ko baax yow sa yaay jurul lu baax data miss mooy data VIP mais sa yaay data bi mu yore seen waayee ko fabriqué yow joroo teral vidéo bi laa defoon naan dangaa baax xaaral ma katt ndeyu lépp def ko privé yow joroo waxal lu baax ndax ku toj cott ndeyam nga def ko privé waaw kay man data miss bay jur lu baax mais yow xam nga ne sa lëfu yaay loolu la mu jur dara baaxu ci yaa ci gën a bon ndax eau de Javel wu ko ba muy kattante nii laay def dindi ko waaw kay léegi sa vidéo yi ma la defal dindi naa yëpp yow moom pare naa ci yow su ma la déggatee nag benn prononciation yéen a ngi may déglu de bëgg ngeen yaayu mami Cobra bu baax ndax bëgg ngeen yaay ji bëgg ngeen kuy toroxal yaay maanaam affiché yaayu jàmmoor di dugg ci data bi di génn di dugg ci famille bi di leen taf benn par benn te man ñëpp laay taf moo ma ko yónnee de moo ma leen présenté benn par benn ba ngeen ko dama ne ndax bëgg ngeen yaayam bu ma déggati coow lii maanaam sama dara nekk ci pare naa ci ñaan nan ma bàyyi naa yéen a ngi may dégg ñaan nan ma bàyyi naa Mouhamed wax na ma bàyyi naa billaahi wallaahi wataalaahi su ma déggatee dara lu ndaw sa yaay laay affiché tak cottu ndeyam salaamaaleykum wa rahmatullah le reste nag aji ma zer bisous ba pare mami ma waxal la benn affaire boo xamul mooy képp ku ma la jàpp képp ku la mën a jàppale ci live maay papam Kaliphone Sall boo demee ci moom puissance bi mu am amu ko su ma wootee ñëpp bàyyi ko fa mami man 2019 laa taxaw damay double live bi tey 60 000 laa nekk après ma nekk 40 000 su ma ñëwaatee dëkk bi yëngu déggoo ma de demal fu la neex nga dugg fa su ma commencé réew mi yëngu ma seen papa laa ñooñu samay doom lan Kaliphone maa koy aaye naan ko bi mu ne Kaliphone ba may toj cott ndeyam booba yaayam ma nga ca armeel ya di kattanteeg néew yi xam na ma moom aka mu ma maîtriser wax jee fi nekk yuux yaayam lëf li maa ko njëkk a fëgg jox ko néew mu katt ko néew bi ko njëkk a katt Atlanta la ko katte yaayu Kaliphone Sall juutal ko direct ci bàmmeel bi moom xam na ma mami ñooñu seen papa laa samay doom lan du dëgg waaw léegi nag na ñëpp am jàmm te am tawfeex bu baax bisous